dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News yéenekaay yu bari aw tiis lañu xëyee ci samedi tey ji juróom-ñetti fan weeru février atum 2025 ba ca gën a ràññeeku di accident bi am démb àjjuma ci yoonu Touba te luy tolloog juróomi bakkan rot ca Libération lata moo wax ca loola dikk yeggee ñu mbiri doy waar yi tukkee ci enquête bi soxal mbiram gérant de multiservice ba nu faat ca Paal yéenekaay bi ne étudiant bi di Abdou Aziz Samb section de recherche tegee ko loxo ca sàkkal bis ba ñu gisee néewub Cheikh Ahmed Tidiane Wade mooma daal dinay def aveu maanaam wax na ne lépp moo ko def kooka am ñaar fukki at ak ñett xamal na enquêteur yi ne dafa waxoon Cheikh Ahmed Tidiane mooma na ko defaral dépôt 400 000 francs CFA ci comptam yéenekaay bi ne ba mu ko defee ba nuppi nag mu ne ko kaañu ànd ma jëli xaalis bi yéeg ak Cheikh Ahmed Tidiane Wade ca moto yéenekaay bi ne bañ dawee bay tolloog dëkk buñ naan Mbiraan Gay ci la Abdou Aziz Samb mooma bettee Cheikh Ahmed Tidiane Wade ginnaaw daal di koy assommé yéenekaay bi ne yére ya Cheikh Ahmed Tidiane Wade soloon la jàpp takkee ko te suufu pul bam soloon journal bi ne gannaaw loola ci la ko rendi xateet bam nuppee ci nettali loola enquêteur yi nag moom Abdou Aziz Samb nee na leen ay jinnee ma jàppoon jamono jamay def loola tali bi moom journal bi ne defatina jee ndax démb ci àjjuma ji juróom-ñetti nit ñàkk nañu seen bakkan yéenekaay ba ne juróom yaa ngi faatoo ci yoonu Touba bi te ñoom ñépp it Libération ne jàmm gën la du dëkk beneen accident di bu soxal ab njaganjaay boo xam ni chauffeur baa doon xeex ak benn passager maanaam ku ne woon ca woto ba te bëggoon a arrêté booba lépp njaganjaay bu mujjee këpp ba benn nit ñàkk ca bakkanam ñu baree bari it am ciy gaañu-gaañu journal ba ne ñuy jooy loola noppeegunu ñaari ndaw faatu ca Koutal gannaaw buñ leen mbëkkee waral critique ne vendredi noir kay lañu am dem maanaam àjjuma ju ñuul ko yéenekaay booba wàññi juróom-ñaari nit ñu faatu tribune ne encore 7 morts sur la route en 24 heures yéenekaay bi ne ci benn fan rek juróom-ñaari nit ñàkk nañu seen bakkan te yooyale accident yépp nag yéenekaay bi ne loxol nit génnu ca maanaam facteur humain moo ne ca xol ba lii quotidien la série macabre kay reprend yéenekaay bi ne jéey ji ci tali bi nag mi ngi bëgg a jéggi dayo ndax booba lépp yéenekaay wàññi na luy tolloog fanweeri bakkan yu rot ci fukki fan kepp waral muy laaj ana dogal yi kilifa yi jëloon fuñ ci tollu critique ne li ci gën a doy waar nag mooy àjjuma ak démb gi li muy metti ci bakkan yu rot ministre des transports terrestres kenn déggu ko ci daa mel ni yëgul li xew waxtu woowa l'observateur naan ñu mbiram Omar Coulibaly mi ñu gën a xam ci Pape Coulibaly dees na caa laaj lan moo xew dëgg yéenekaay bi ne ndax la autopsie ba génne lu doy waar la jaaxalit ñu bari ca mooma lépp mbir mu ñuy tuumaal GMI baak ab indique de police ne ñoo dóor kooka ba mu faatu journal bi ne cardiopathie dilatée décompensée avec un foie muscadé congestion des viscères ak yeneen ak yeneen mooy la booba lépp autopsie wone yéenekaay bi ne yii conclusion nag yu vague la maanaam yu yaatoo yaatu yu mën a ëmb lu ne journal bay joxoñ ne ab légiste bu indépendant maanaam bu tëddee njaaxanaay bu féetewut fenn moo def booba lépp autopsie booba lépp yéenekaay bu wax ci Macky Sall mi mu ni ñaari xar kanam la am daanaka ndax ni nu ko ŋàññee ci réew mi noona lañu ko fonke bitim réew yëkkati ko journal bi fësal nataalam moom Macky Sall mu ne ci diggante Donald Trump ak Vladimir Poutine waxtu woowa ca Le Quotidien Mansour Faye ngay électrocuté Ousmane Sonko noona la ko journal bu Madiambal Diagne bi waxe yéegee ñoo noona xalaatu ministre ba woon di gorob njiitu réew ma woon ci poste yéen doon séddale ca OMVG te mu ne premier ministre Ousmane Sonko dafa gàntal siège bi gàntal itam ay poste ca Sogésar ca Le Public Quotidien Mansour Faye naan bi lépp dogal ab scandale bu rëy la buy wane it arrogance ak ignorance maanaam ñàkk xam gu kilifa yi réew mi nekkee tey loola it la ko wax ca La Tribune gënu fekk Thierno Alassane Sall muy dal ci kaw nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko naan leen seen gouvernement bi amut solution ci jafe-jafe yi askan wi nekkee Sud Quotidien ne fa jafe-jafe nar am dëgg kay mooy Ziguinchor journal bi ne ndimbalal Amérique gi ñu dakkal tax na yoonu jàmm di processus de paix ba nu xàlloon mën a am ay gàllankoor journal bi ne ex combattant yi maanaam ña doon xeex askan wa nga xam ne it ñoo dawoon làqu ji ak ñeneen ñu coowal Casamance googa soxal dañu leen feral gu gaaw ci ndimbal lañ doon jot journal bi ne ñu baree bari nag loola jural na leen njàqare ndax yaakaaru ñu ne état bu Sénégal maanaam nguur gii fi ne tey mën naa wuutu Amérique ca ndimbal la mu leen doon jox yéenekaay bi ne xanaa ñu ànd xaar ba xam plan Diomaye pour la Casamance mën naa indi saafara wuutu it Amérique ma doon jaarale ndimbalam ca USAID mooma ñu dakkali Walf Quotidien ca la xëy ne tax na société civile bi ne ci guddi gu bët setagul bu riyaar bu rëy la boobalib yéenekaay gis société civile bu Sénégal jox ca kàddu Mamadou Seck bu rado mu ne danañu souffrir yëf yi dana metti Sadikh Niass bu Afrikajom Center dëggal ko ne ONG yu baree bari USAID moo leen doon financé Seydi Gassama bu Amnesty International ne suspension booba di dakkal gi ñu dakkal ndimbalal Amérique gi doon jaar ci USAID danañu ko yëg ci nu mu gën a mette ñu des ca boobalib yéenekaay buy wax ci këru tasukaay xibaar yi état ne ñoom lañu reconnaître journal ba ne énième ratew ministère de la communication lañu gis ndax boobalib ministère journal bi ne liggéeyam ba tey taxu ko mucc ayib ñu baree ngi koy ŋàññ
ñoom it nangu nanu ne am nay njuumte. Le Public Quotidien na yi fi kay tâtonnement budul jeex la. journal bi ne régulation des médias booba ñaara ci am incompétence maanaam ñàkk man wala soxor ak iñaan ak iññañati goo xam ne yéene kaay baa nga koy ñaawlu tuddee comme méchanceté gratuite. waaye bu ñii di jooy ñii di reet ndax l'info nga nuy xamal ne goroloo bi ci ajug màkk gi privé bi lanu ko jox. journal bi ne ndax Sénégal kotaawu ujaajam mi ngi toll ci 12860 maanaam fukki junneeg ñaar yu teg juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk. waaye privé bi lañu dénk luy tolloog 11000 maanaam fukki junneeg benn ci ujaaji war a dem màkk junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk yi la commission nationale bi yóbbu. yéenekaay booba yóbbuwaat ñu ci ndaje mi amoon démb soxaloon réew yi sekk grande muraille verte yeggee ñu kàddu yu fa premier ministre Ousmane Sonko yëkkati xamle ne bépp bor bu Sénégal amee foofa muy arriéré cotisation danañu ko fay. coowal Sahel gi li koy fay Dakar Times ne mut baan moom lay joxe muy ay solution yu mu joxoon ci livre bi mu génn jagleel ko insécurité maanaam ñàkkum kaarange gi ci Sahel gi. ci Le Quotidien Madiambal Diagne xamle ni moom it ma ngay préparé livre ci Abdoulaye Wade ak parti démocratique sénégalais. waxtu woowa réew mi quotidien naan ñu Sénégal moom ma ngay wéy di génnee pétrole bu bari. journal ba ne situ Sangomar bi 3 millions yi baril pétrole brut lañu fa manqué ci weeru janvier bii nu weesu. L'Indépendant dinu xabaar jamono jooja ne Sénégal it raffiné na premier baril pétrole am bu jógee ca Sangomar googa ñu des ca booba lépp yéeni kaay it bu nu yeggee njàqareb FMI ci finance publique yi ak falsification chiffre yi nu fi yëkkati woon. journal bi ne FMI ngi xaar Cour des comptes fësal ci weer wi rapport am ci dette publique bi Ousmane Sonko ne lu ca bare bari dañu ko làqoon yéeni kaay bi ne waaye fii ak booba ñu ngay liggéey ak kilifay réew mi di xool lan mooy seen soxla ak lan a dëng-dëgg ci réew mi ci wàllu koom ñu xool naka lañu koy jubbantee di xool it naka lañuy def ba njuumteeg njombe yooye Ousmane Sonko joxoñ dootuñu ko gisati ci Sénégal. yéeni kaay booba ak yeneen it yeggee ñu li tribunal dogal ci Alima Suppong ña ñu ko booleel jàpp xamal ñu ne daan nañu leen diggante ñaari at ak juróom benn weeri kaso yu nuy tëdd. tribunal ak l'Observateur ne tribunal yemul ca loola ndax santaane na it ñu yàq-yàqeet pomade ya Alima doon jaay muy infidèle ak caviar. Mike Tyson moom l'Observateur jamono jooja naan ñu ànd naag jabaram ak ki doomam ñëw Ndakaaru yéeni kaay bi ne fukki fan la fi war a def moom champion booba ñu di ko dalal jàmm di leen ñaanal yendoog jàmm yéen dig dajee altine inshallah. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.